أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تحرفنا بها إياه وعلى آله وصحابته أجمعين مبوكي غناو بن سانت يالا جولي سي نبي صلى الله عليه وسلم ما اوبي رك فيما دان اوبي غناو بوما نيو نيب di wax ne asakitu anil haqqi shaytanul aghras lolou mo wara jagn julit bu nek waxtu wu degge dara lo xamne gis na ci ak leunt leunt mu feñal ak kaddum leral ko ndax hadith bo lolou lañu digal man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi wa illam yastati' fa bil lisanihi wa illam yastati' fa bi qalbihi ku gis dara ci yeen lo xamne munkar la nga soppi ko ci sa kartan boko mané boko manon nga soppi ko ci sa lamign boko manon nga nakarlu ko ci sa xol mu melni manam oustad lamine sall deglu na rad yi nga xamne def nañ ko ndax oustad jibril yonne nako rad yeb rawati na li joge ci waqul jal haqu xamna ne nak suñ kaddu gi yeyut ci yabbi wut ci wanane it ne kaddu yu bari mu jot ko def ko ci pirme xamna lolu moy premier point bo xamne damay wax ne luma ñaawlu la ci borom xam xam ndax nit bo amé courage bu tollu ni masala genn nga wax ci masala mi ñepp am courage deglu la ñepp am respect ci yow ba deglu la wax deug yalla bu ci nit ñi défé ay tontu nga wara am respect ci nit ñi ba deglu kaddu yoyu nga xamné def nañ ko waye kaddu go ci jot rek dang ko supprimer deglu wo ci ben lenn liñ ci deglu mo la xamal liñ ci wara tontu loolu nak mu melni baat bi may ñëkke moy batu manipulation bi mu wax manipulation mom amul nuñ ko meuna tirer bam rafet ci khalifa scenario yi bu fekke ne dañ leen di manipuler kon lolu li gënona ewnu mana moy mune mangi jéggulu ci baat bobu ñun ñepp ñu bogu jéggal ko xamne kudu joom amut ñu xamne li kat ak joom té lañu jéggal ko su ko défé kon ma ñew nak ci manam jëmmé masala bi yenante bi sallallahu alayhi wa sallam bu alquran daan ñew ci mom ndax yalla moko wax ne ko inna sanulqi alayka qawlan faqila danañ la sanni wax jo xamne ju dis la way yenante bi sallallahu alayhi wa sallam alquran bu lan ñew da fay taggo ak sagom lol deg ngeen ko ci baat lamine sall yenante bi du taggo ak sagom ndax bo taggo ak sa sago rek dof lañ lay tuddé moy ku taggo xelam deug la nak disay bi daan na toll ci fekk ko mu taxaw mu sukku metti disay bi mo dan tax disay bi dan na fekk mu rabalante ay baramam wala ay tankam disay bi dan nako dikkel ci jamono bo xamne sedd la mu ñak toy xap ci jamono bobu lolu riwaye ci wad bari na lol yo xamne bo deme ci borom xam xam yi netti nañ ko bo deme ci ubad ibn samit dafa wax ne yenen tibbi sallallahu alaihi wasallam bu alquran dan wacc ci mom daf dan melni ku xawa am titange ngir limu yek ci bopom Sayyidat na Aisha wax na gis na yenentou bi ci jamono bo xamne jamono bu sedd lool la mune way bi alquran di wacc ci mom yenentou bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñak ba toy kat waye ndax ñak gogou da fay tektalane manam tagale ko ak sagom la dedet yenentou tagale ko sagom ndax yalla wax na ci alquran ne wama sa'ibukum bi majnun wa laqad ra'ahu bil ufuq al mubin wama huwa ala al qayb bid danil wama huwa bi qawli shaytan rajim fa ayna tashabun in huwa ila dhikr lil alamin kon yenenbi sallallahu alayhi wa sallam duton kuy tagok sagom bo alquran di wacc ci mom dan metti ci mom waye nak hala bi muy nek hala yaqsatan la dan alquran dan wacc ci mom du fek muy nelaw du fek mu xam du fek dara dilek ka amna hadith bu wacc ci muslim imam muslim anna ben hadith bum andi manam way hadith bi buñ ko jangate ak baat bim jeufandiko amna ñu ne xam la waye gannaaw bu mu xexé waye yenentou bi xam alquran wacc ci mom dedet te lolit buñ xolé ci hadith sahaysa bi mom mo koy firi benen bi bo demé ci alquran yalla dafa wax na nun wal qalam wama yasrun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun kon yenentou mustatago ak sagom bu alquran di wacc ci mom lolal seen lamine sall wax lolal manam erreur la
alquran nak budan wacc ci yenenbi sallallahu alaihi wasallam amna ñaari xaal yu ngdan wacce ci mom xaal bi nga xamne da fay nek ab yeengatu bo xamne da fay melni ak wal wal gudi yeengatu wal gal gogu di yeengatu manam 10 gi muy 10 ci mom yenenbi sallallahu alaihi wasallam yaramam 10 mu ñak toy kat fofa ci wal wal goga ci lay degge alquran muy waxe ak mom kon fofu ndax dañ fay misal ne yenenbi dañ koy vacciner muy ben pikir buñ koy jam dedet ndax ben voix bu muy degg la voix buy degg nak bokut ak pikir bo xamne bulay dugg lay don ñaaral bi ci dege moy yenenbi sallallahu ta'ala alayhi wasallam benen halam bi moy jibril dal nako dikkel ci melaw doomu adama xam nga dahiyatul kalbi ben way la won bo xamne yenenbi jibril ñewal na ay yoon yenenbi sallallahu alayhi wasallam ci melakan dahiyatul kalbi ngir lan manam ay mission yo xamne do nako dox ci mom kon wahyu dal na wacc manam ci yenenbi genn ci jëmmé malaika nek jëm doomu adama de nga wax ak mom ci alquran mu degg ko waye du té alquran juju bu koy degg sax da fay ñak toy xat wala bu koy degg da fay am lu muy yek ñaaral bi ci tégué moy ci jëmmé malaika bu daan ñew yenenbi jëmam daan na yëngatu bañ fogné dafa soppéku waye boba fekk mu ngi and ak sagom mu ngi and ak dalam ndax bu takalé woto on ak sagom rek su baba la yalla waxo nek degg ndax dañuy wax né ki kat ab dof la ta loola kat mom lañ doon wax ne yenenbi bi kat ab daf la yalla lolou la doon weddi wala bok ñu ne li moko créé parce que limuy def ni amul ben njëriñ wa ma kunta tatlu min qablihi min deng min kitabin wala taqtuhu bi yaminik idhan lartaba al mubtalun bu ko non ñi nga xamne ñoo yaq kat dañu am sikk ci li ndax yenenbi deug la ay aya al qur'an wala du aya al qur'an wa ma sa'ibukum bi majnun benen bi ci tege moy ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun kon yenentu musta taggo ak sagom suba alquran di wacc ci mom ben point bango waw bu ko defé benen tombe bi nga xamné dafa jar leral te itam ñu bari di ci sukkande ko di wax ne manam walu jeng wala bok door xalé ci jang xagnna lola du lo xamné dafa sax manam du lo xamné lu sax la xeyna ci alquran wala du lu sax ci sunna niko ñen ñi waxé mo melni degg na ci oustad lamine sall ñaar yoon mu melni daf koy laccé lool nak da fay wone né kon ñaar rek mëna am ben manam xam xamam xeyna gëstum ci walu gi desna ci gëstu comme niko mbokk mi tonto ndax degg na ben tontu mbokk mi nako sa rad bi nga def wala bok kelima bi nga genné ci mbir mi manam du lo xamné dang ko togg bam ñor ndax boko togon bam ñor rek do ko genné Ibn Abbas ku ne xamna mom moy kan moy ibrul umma yenenbi sallallahu alayhi wa sallam fonkon ko lol mbollem sahaba yi fonkon ko ngir xam xamam ngir tamit degg gum deggul alquran waye ngir sunnam ak jangale gum ko monona jangale mu amon nak ay talib yum don jangal comme tay ñu meuna japp ne dara ndax kep kuy jangal rek dara nga yor ak façon boko meuna yoré rek dara go yor deug la nak dara yi meuna outé waye façon boko meuna yoré rek dara nga ko yoré hikrama bokon ci ay ndongam mom mo netali bopam wax ne ibnu abbas ci bopam dan nako jeng manam ibnu abbas dan na jël ay jeng tek takku ko ci ay tankam ngir lan ngir jangal ko alquran ngir lan ngir jangal ko sunna manam ibnu abbas dan na jël ay jeng ngir lan manam diko jeng hikramat ngir lan ngir jangal ko alquran ngir lan ngir jangal ko sunna diru lu mat ñeen fukki at yi nga xamne doon nako jang ci mom te ikrama moko waxal bopam talabtul ilma 40 sanna wa kana ibnu abbas yad'a al-qibla de nga fi rijli ala ta'lim al-qur'an wa sunnah manam ci xamal gi ma don xamal al-qur'an ak sunnah dan na ma ci jeng kon legi jeng ndax l'islam daf ko téré wala ndax l'islam dafa téré ñu door xalé bi dedet l'islam de d'accord ku samp dara out ay jeng ñew tek jeng xalé yépp di len forcer ñuy jang dedet waye l'islam bañu xalé bi ñu jeng ko ngir yar ko bañu xalé bi ñu jeng ko ngir def ci mom alquran bañu xalé bi ñu jeng ko ngir def ci mom jikko yu rafet comme ni nga xamé ne bañu xalé bi ñu door ko di nek ñu bari dañuy wax ne door xalé bi jaaduhul
masalan dafa am ben hadith bo xamne yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam muru awladukum bis salati sab'a sinin wadribuhum 'alayha li asra manam digal len seeni xalé julli buñ amé juroom ñaari at way su fekke am nañ fukki at nak na ngeen len door borom xam xam bi bari teñku ci ne ben ci ñom ibnu ajar ci la bok teñku ci ne xalé bi suñ koy jangal alquran ngir mu mokal alquran am nañ droit door ko su fekke door laaj nako manam door ko su fekke door laaj nako moy lan moy xalé bi ci jëmi bopam kat xalé la bo xamne dafa teuf xalé la bo xamne dafa bari jafé jafé xalé la bo xamne man na jang way nangout ko su baba manes nako door ngir lan fitnal ko ngir lan ngir lola mu meuna def mu war ko def benen bi ci tege moy manam xalé bi man nañ ko door ci kaw jikku jum am ci dara ji te ñu bañ jikku joju continue ñu door ko ci dara joju wala ñu jeng ko ci dara joju legi nak système bobu ibnu abbas don def ta borom xam xam yu bari daganal ko ci seeni tire système bobu mag ñi ñoko don def mag ñi lu taxoon ñukoy def do ma fa fek ben xalé bu ñuy jeng ñu na xalé bi nango jang la ñu jeng ko do ma fa fek ben xalé bu ñuy door ñu na xalé bu nango jang la bu yaru la ñu door ko waye nak door yi amna fu mu wara yem parce que tamit wax deug yalla dud ne yow da ngay yor say jeng rek ñew te xalé bu la neex rek nga jeng xalé bu la neex nga jeng dedet waye xalé bi su fekke ne manam ngir joxe ci mom yaram xalu xalé bi moko laaj lolu su boba l'islam bañu ko kon cheikh lamine sall waron na xamne mag ni system bobu taxone ni koy def ce system bobu motax ñuy wax ba legi waw benen bi ci tege moy tek bi nga xamne wacce nako dama ko dugulon waye soxla na buñ ko yonne cheikh lamine sall ñu yonne walé ko tek bi ndax sakramatu mi nga xamne mom mo saxal li na ibnu abbas don nako ko def te ibnu abbas ñu xam ko lol lola mu don def bu fekke ne lamine sall dafa wax ne ibnu abbas li mu don def amuton droit pour def ko wala li mu don def ab bakkar la ci mom pour mu def ko wala li mu don def kat mbir la mo xamne wérut ñu ko ci xaar mu indi ci ay leral bu fekke tamit dafa bëgg jam wax ji ñun def nañ dirasa wax ji yakarna dirayatan wa riwaya waye nak dañuy xaar su fekke ne daf ko bëgg jam na ci yeey na ci yabbi te yit nak na deglu wax yi parce que bu waxe na nangam amul ci tosan deja mom inna sanulqi alayka qawlan thaqilan lo rek joxe na confirmation ne alquranul karim yombul mu duggu ci nit benen bi jibril alayhi salam bi muy yenenbi sallallahu alayhi wasallam bi yal di wacce ci mom iqra bismi rabbik hadith yi ñew bari na hadith biñ doon tuddu barki dem rek ci bukhari ta am ndolal gogu nga xamne mo ci nek ñu ne ci balaqatu suri la bokku même hadith bobu boko xolé ak riwaya yi nga xamne ñew na ci te tuddut manam balaqatu suri bi riwaya yeb bari na ci riwaya yu saxal ne yenenbi sallallahu alayhi wasallam jibril daf ko fekk ci puntuma manam xoj ko wala bok sonnal ko ngir ne ko jangal mu laaj ko ne ko man mu ne ko man duma jang xawma li ñuy jange maana bi xare man munuma jang parce que xawma jang legi nak choono bobu mu don daj lutte yalla wacce alquran direct ci mom mu bañ ci am ben choono comme mom nim ko waxe parce que alquranul karim yalla wacce wut ko ben yon ci yenenbi sallallahu alayhi wasallam yalla nko wacce ci yenenbi bi manam aya par aya ci sabab yo xamne don na xew alquran di ñew ci mom kon mané su la jappé alquran li kat dafa nek ab vaccin bo xamne comme nim ko jappé dañuy ñew rek vaccin ko yenenbi sallallahu alayhi wasallam wax joju mo ñeuk wiradi manam wax ji ñeuk wiradi ci lamine sall wax ko waxat ko kon du joomte loolu la gëm moy xalé bi jàng alquran dafa melni comprimé yiñ koy jox mu koy naan waye yenenbi mom dañ ko don vaccin te yenenbi wax na xala yi alquran don wacce ci mom amul benn bo xamne manam manes nuko filé né li ak vaccin la bo xamne vaccin la bo xamne dañ ko koy defal kon loolu yaakar na né borom xam xam war na ci mëna baye xel benen bi moy wax ji firndel na né ibnu abbas dañ nako def te japp na né wax deug yalla ibnu abbas ku tollu ni ibnu abbas yenenbi tuddé ko ibrul umma du def lenn lo xamne dañuy wax né li kat melna nangam ak nangam ci gravité wala nangam ak nangam benen bi ci tege moy taxna na daara yi mag ni dal nañ ko def te itam mag ni lepp luñ deppo dur ak reer ndax yenenbi sallallahu alayhi wasallam suma xel luñ deppo ci ak reer te it nak daara yi nekkon muy daara daru salam gi muy daara tiwawan muy daara touba muy daara yi amone kokke muy daara yi amone ci jamono yeb
amut wérante ne ba ci daara yi am ci suñu tund bi yépp ci salum amul wérante ne daara bo ci dem dang ko fekk neek bo xamne dañ ko préparer ngir xalé bi nga xamne kenn man ta defer jikom kenn man ta def ci mom alquran ndara bu dang ko duggal ci neek bobu pini ko fa di lekkam ak nanam diko fa fekk lool nak du torturer nit ki même boko jappé torturer du torturer nit ki du toraxal nit ki way dimbalé nit ki la benen bi dang fa fekk sen go xamne dara taxut ko fayne lulul bepp xalé bo xamne fuñ la yobbu jang nga daw nang wo respecté jang nang wo am ben taxaway wala nga di def ay toj toj ay loxor yo xamne ken xamut ñi ewi la ngay satti wala ngay jëf yenen ñu dal di la jël duggal la ci jeng yoyé ngir lan ngir duggal ci yow alquran ak sunna kon jeng su fekke ne ngir duggal ci yow alquran ak sunna la lolo toña nga newut ci l'islam bañu ko tanta nak jeng talibé bi ngir sa meram bop yow serigne bi wala dur talibé bi ngir sa meram bop yow serigne bi lolo mom l'islam bëggul ko suma ba nak dañ wax né droit de l'enfant ñewna parce que xalé bi kat waruñ ko dor ci nangam wala waruñ ko jeng ci nangam kon lolo point la bo xamné bu jar baye xel la ci ñi nga xamné ñu ngi def ay léral ñu xam lolo benen bi ci tege moy ñu baye xel ne manam daara dafa am num bindo bindu gim ko bindo lo go xamne mag ni system bi ñi taxawal dafa am fuñ ko rokpié diko doxal su boba nak ñu gis na ñu ci am résultat bu mu ñu ci am nak seek ñu koy def di ci am résultat moy xalé baangi yaro parce que tay gis nañ ko xamne yalla may nako mu yor daara tay di jangale te ba muy jang bu ñëk dañ ko jéngol te buñ ko jengutone duñ duggal ci mom alquran ak sunna ba mëna jangale bari na kay ku tok di def conférence di def ay waxtaan nit ñi diko jëriñu bi muy xalé dañ ko jengone parce que buñ ko jengutone tay do am lim am kon su boba jeng punition la bo xamne daara moko am daara nak yaakar na ne am punition lolu nekkul lo xamne dañ ko wara téré benen bi moy ci waxu oustaz lamine sall ji mune tay manam internat yi ño dakk mokal ño upp resultat daara yi ci all bi waaw d'accord man nañu len di upp li ñi mokal waye mokal bi gëna rafet mom ak mokal bo xamne borom du gaaw faté ak mokal bu and ak nga mëna bind kamil lolu mom amu ci internal lolu mom ci lim am moy daara yi nga xamne ñu ci all bi rek ci la am daara yi nga xamne tay lañuy bañ fa la nek fofu la nek wañi manam alquran nga mëna xam aya bu ne ñaat yoon la ci ñew aya bi fu mu wacc aya bi nangam lolu bari wut ci internal yi bu dé amna ci système bu joggé ci daara la ñu duggal ko fi waye mag ñi ñoko daan def ci daara ta daara yu ba légui mu ngi ci am kon japp na né wax la jo xamné mënu ñu ci wona ñak indi lenn ci ay léral yi waye tamit di wax né oustad lamine sall manam mom bu waxé wax ñepp respecté ko déglu ko ngel la waye bu ko nit ñi tonto na respecté nit ñi déglu leen waye bo waxé sa waxtan ni do déglu kenn waaw su nit ñi amé ful la bo waxati kenn duko déglu parce que bo ba jangale mi ngay jangale do amati ndëri il faut ñu respecté nit ñi so waxé wax nit ñi déglu ko respecté nit ñi ba buñ waxé nga ton nga déglu ko su ko défé ki leen ko dañ defal moy seen bokk Cheikh Mohamed Labib Ndiaye al kaymor yi lu ci dëng ngeen xamné ci ñun la lu ci jum ngeen xamné ci yalla la namuñ ci woon luddul jubal yalla yalla boole jubal ñu ñun ñepp ta selal ñu ci barki yenen tabi sallallahu alayhi wasallam yalla yalla xiru nguur gi ci dimbalé daara way yalla yalla jappalé ñoñ daara yëkëti leen ci kaw ba duñ suufé mukk ci barki alquranul karim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërgen jëf wa waxul ja al haqu jërgen jëf oustad jibril